fas yéene dellu si ci suñu jotaayu waxtaanu yor tey ñu bëgg a waxtaanee ab atte boo xam ne dañuy gis wax ji di ci bari lool léeg-léeg ñàkk tënku ci sharia yeeweeku indi sa xalaatu bopp sa gis-gisu bopp def ci bari te yu mel noonu nag bu amee bay indi wuute dañoo war a dellu ci fi ñu tënk muy ci sharia mooy nit koo xam ne dafa jël benn lim ci tudd yàlla wala salaatu ala nabi bu ëpp téeméer ba lim boo xam ne moo ko sàkkal boppam saxoo ko di ko def léeg-léeg nga gis ku ciy saxal dara loo xam ne dafa laaj dalil te indiwu ko léeg-léeg nga gis ku ciy dàq dara di ko tere te loolu dafa laaj dalil te indiwu ko ñaar yooyu yépp nag bid'a da ci am ñu bari nag dañoo foog ne bid'a mu ngi ci indi rek ak def waaye dàq ak dindi muy àtte xaraamal foofu tamit bid'a daf fay dugg mooy di xaraamal lu yàlla xaraamalul di tere jullit yi lu leen yàlla terewul ki nga xam ne moom moo jekki rek sàkk ab limam naan lim bii ku ko def nangam ak nangam lim bii ku ko def nangam ak nangam tënk ci nit ñi maanaam du manqué doo ko weesu ci loo xam ne maa anzala allahu biha min sultaan yàlla waxu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko kenn ci saxaaba yi it waxu ko koo xam ne xam nañ ne yu mel noonu lu mu ci wax rek da koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa am mbiri kumpa bu ci nekk loo xam ne du ñëw ci ay xalaat du ko nàcc ku def lii da ngay am lii ku def lii dañ lay fay lii ku def nangam bii dañ lay fay nangam bii mbiri fay yarhamukallah loolu kumpa la kon loola day nekk sos day nekk bidaa boo xam ne baaxut ndax yaa ngi sànni sa làmmiñ ci loo xam ne kumpa la ci yow mi koy wax kumpa la ci ki nga koy wax foofu nag yonent bi fay jële di ñu jox ñuy jël waaye it lim bu ëpp téeméerit mbaa matu ko ku ne man de moo méngoog sama jot wala moo méngoog sama cawarte wala su ma bëggee baril daal xam naa ni junni moom bari na dinaa def junni te waxul ne junni bii nag la nit ñi war a tënku junni bii nag waru la ëpp waru la manqué junni bii nag képp ku ko def yàlla dina la fay nangam ak nangam ak nangam ak nangam waxul loolu kooku kenn du ko yedd kooku boo ko bëggee tere ñëw it yaa ngi indi bidaa yaa ngi yokk ci diine loo xam ne amuloo ci xam-xam léeg-léeg nag dëgg ki koy bëgg a wax te maîtriser wu ko moo koy yàq léeg-léeg nga gis koo xam ne daa liiral dara wala mu déggal borom xam-xam yi dara waaye nag moom niveau am eggul fu mu ko déggee sax waxuma nag di ko jottali mu tëb ñaawal wax jooju ñaawal ko ci kanam ku ko dégg ba ku jóg dal ci kawam dal ca fa muy jëlee ak fa muy déggee boo demoon ca fa muy déggee boroom xam-xam yi ko xam te mën koo expliquer seen wax du bokk ak waxam day am ay clé yu nekk ci diggante bi yoo xam ne moo war a tax kii dégg ak kii liir ak kii jàng ak kii bëgg a jottali ñoom ñëpp ñu teey ba ci ki nga xam ne dafa dégg kuy nettalil boroom xam-xam wax bala muy dal ci kaw boroom xam-xam boobee na vérifier na seet mën na am innama afatul axbaari min nuqaaliha bari na fu gaaf bi di nekkee ca ka nga xam ne moom mooy nettali boroom xam-xamu xadiis yi dañuy faral di wax ne bépp lim bu ëpp téeméer ñu tënk ko ba pare mu ëpp téeméer ñëwul ci xadiis bu wér
loolu même ki koy wax waru koo waxee waxu boppam, ndax loolu borom istiqra moo ko war a wax. te li ci bari da ngay gis ku ne man gisuma ko, waaye yow mi eggul ci istiqra nga xam ne yow foo toll sax bay xam lu ñëw ci xadis ak lu ñëwul ci xadis, boo ko déggee ci ay borom xam-xam da nga war a wax ne borom xam-xamu xadis yi. te di nga gis léeg-léeg ku ne ku ko gis nag na ma ko indil, sa tànk yi nga jàkkaarloog téere bi, lii du teggin. alquran doo jël sa tànk yi nga def ko ni. ku ko gis it man noo koo wax loolu ci seen tawaado, wala nga ne man day egguma ci istiqra, waaye nag téere azkar yi ma jàng naa azkar bu Nawawi, jàng naa amalul yawmi wal layla bu Nasaa'i, jàng naa xisnul muslim, jàng naa téere sàngam ci téere yi dajale azkar yi, luwaabilu sayyib wala alkalimu tayyib. mais te ñooñu moom ay dajalekat lañu, mais gisuma fu yonent bi joxee benn lim mu ëpp téeméer ba pare mu tënk ko. doo wax mu ëpp téeméer rek de, mu tënk ko, maanaam mu limité ko ci lim sàngam te fekk ne ëpp na téeméer. ki la yooyu daf ci jara bàyyi xel, waaye nga dégg ki ne tël rek rajax lim bu ëpp téeméer bidaa la, lim bu ëpp téeméer bidaa la. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku def nangam téeméeri yoon yàlla fay la nangam, wala kenn jëful jëf bu ëpp bi nga def lu dul ku def li ëpp li nga def. waaw lu ëpp téeméer du lim, lu ëpp téeméer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne lu dul ku def lu ëpp li nga def, mooy ubbi na bunt bi. dañ la wax ne nag gannaaw loolu doo ko limité ne lim sàngam te ëpp na téeméer ñëw na ci xadis ba pare limité ko, waaye daf koo boyal. foofu booy nag yow it amuloo droit di fa tere kenn mu sàkk fa limu boppam boo xam ne dugalu ci benn bidaa, tartibu ci maanaam lonku ci benn fay wala benn ngëneel wala benn nangam, lu dul bu dee masalan salaatu ala nabi mu wax ngëneelu bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala istighfar mu wax ngëneelu bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye du sàkkal jëmmi lim bi benn secret boo xam ne da ciy tënk nit ñi. secret ba daal mooy sama jot lii la ma may, lii jàpp naa ni ku ko def nga lu bari te yàlla moo ne nañ def lu bari, sama cawarte lii la ma may. loolu moom danga koy fekk ci as-salafu saalix lu bari, ak ñi nga xam ne sax ñoom ñoo wax ne di tënk lim di ci teg yooyu ma wax sànq bidaa la. ñooñu da nga gis léeg-léeg ñu tudd lim, mel ni cheikh al islam ibnu taymiya rahimahullahu taala nee na léeg-léeg masala tëju sama bopp, wala ma nekk ci yenn xaal wala ci yenn jafe-jafe, nee na ma jéggalu yàlla 1,000 yoon wala lu ko ëpp wala lu ko manqué. boo déggee loolu nga xam ne moom mi ngi dàkk 1,000 bi, waaye comme nag 1,000 compté ko dafa bari, rawatina est-ce que moom daan na yor kurus compté kaay, loolu day dal ñëpp. nga ne 1,000 bi daal mën na am ñi nga xam ne dafa bëggul wax lu mbir mi lu bokkul ak ni mu amee, mu ne mën na am mu manqué tuuti wala mu ëpp tuuti, wala sax léeg-léeg nit dina bëgg a def sax ne dinaa def 1,000 yoon far mu neex ak mu am jot mu dolli, waaye ala kulli nee na ma jéggalu yàlla 1,000 yoon wala lu ko manqué wala lu ko ëpp tuuti. tudd nañ tamit ci nit ñi jiitu ci magi lislaam yi ñoo xam ne bésu àjjuma am na ci ñoo xam ne doon nañu sas seen bopp benn lim, waaye nag duñu wax ne moom la nit ñi war a saso, duñu wax ne lim bii kat dafa am benn jagleel moom jëmmi lim bi, déedéet. bokkul ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënk la ci lim. bu nee subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33, nga tëjee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, bul ne naa ko def bu ne 34, bul ne non naa ko def 30, déedéet. lim booy jël lim boobu noonu mu ko taxawee tegee noonu, loolu ci yàlla la jóge, noonu nga ko war a respecté,
boo koy joxe noonu nga ko war a jàngalee. boo koy changé da ngay dem ci beneen xadis boo xam ne dafa indi beneen lu mel ni xadis bi wax fukk, lu mel ni xadis bi wax ñaar fukk ak juróom, bu ne dolli ci laa ilaha illallah nga def ko. amaa nag sàkkal ko sa bopp wala yonent bi wax lii nga ne dama koy wàññi, wala mu wax lii nga ne boobu mu wax noonu moom la mu ciy dolli dara, yooyu lañ wax ne bidaa la. wala boog yow nga sàkkal sa bopp benn yëf boo xam ne da nga ciy bëgg a tënk nit ñi ba pare, wala nga ciy génne ay atte wala ay ngëneel wala ay mbir yoo xam ne ci kumpa lañ koy xamee, yooyu la ñu tere. waaye ki cawarteem may nangam, dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañu organiser wu, seen lépp dañ koy bëgg a limité. yow nga bokk ci ñi nga xam ne même xaalis am na ñu mel noonu. waaw man li fees fanaan sama poos bi ci xaalis wallahi xaw ma ñaata la. am na koo xam ne moom xam na li nekk ci xaalisam ci poosam, da koy xam, lu ci wàññeeku xam na ko, lu ci yokku xam na ko. dafa am ci nit ñi ñoo xam ne noonu la ñu mën a organiser seen mbir, noonu la ñu mën a ranger. même bés bi daan heure sàngam ba heure sàngam nii laay def, heure sàngam ba heure sàngam lii laay def, heure sàngam ba heure sàngam lii laay def. am nañu yàlla bindee noonu. am ñoo xam ne nag moom bés bi daal mi ngi noonu, moom daal mi ngi noonu, dinañ jéem a góorgóorlu rek di ci jaamu yàlla, di ci def nangam, di ci def nangam. kooku nga xam ne moom natt na boppam ba xam ne man mii junni mën naa koo def te respecté ko, kenn du ko wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewul lim bu ëpp téeméer, kon lu ëpp téeméer boo compté bidaa la. cheikh al islam ibnu Taymiya bu compté wuloon nu muy xamee ne junni la, wala jege na junni, wala ëpp na junni, nu mu koy xamee? donc mbir da nga koy dégg, su dul loolu boo ko bëggee jottale di nga ko yàq, wala nga waxal ay boroomam loo xam ne ñoom waxuñu ko, wala nga tere nit ñi loo xam ne yàlla terewu leen ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam terewu, wala nga jaawale yoo xam dafa am ay sew-sew yu tuuti yu nekk ci seen diggante te yow amuloo ràññee googu, nga indi jafe-jafe, indi polémique, indi ay wax yoo xam ne mënoon naa ñàkk. wallahu taala alam wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa nabi muhammadin wa alihi ajmain.